ci bis bu njëkk bi ñu amal ping bi ngir xeex feebaru pays gis nañ ni nag am na ñoo xam ne daanaka wuy si nañ ba tax nag ki nga xam ni mooy Moussa Sow mi ngi am lu toll ci juróom-ñaar fukki at moom nag mu ngi soqeekoo ci dëkk bi ñu naan Bokki Jalube nekk ci département Podor ci Fouta waaye mi ngi dëkk fii ci Tambacounda moom nag daal dina dem pingu ji district sanitaire bi nekk ci Tambacounda di ñaax askan wi nañu topp ay tànkam. Sukaɓe fof mi jimɗo fof mami ñakku ari yo ya ñakko ka safaraki way tan kono nagge nge pingak dan kono moƴƴi tan borom kër bu nekk ak say njaboot war ngeen dem ñàkk seen doom ñàkkaale waaw ndax yàlla moom mooy musal ñëpp mais yàlla musal ñu aussi ci loolu waaw feebar bi. Abdou Ndiaye nekk vice président ki ñu toftal ci njiitalal regroupement dawalkatu taxi yi ci Tambacounda. lépp loo xamante ni nag lu ñuy jëriñ la rek pare nañ pour taxaw ci vraiment. bon man li ma gëm rek moo di ne état bu demee ba nga xamante ni gis na ne war naa mun a aar njabootam rek. lépp lu mu wax rek loolu lu normal la. daal di dem ci lenn ci école yi bokk na ci lycée Mame Cheikh Mbaye ak ci collège Afia. dégg naa ni amoon na variole amoon na rougeole amoon na fièvre jaune amoon na poliomyélite yooyu dañoo gaaw a faatu nit maladie yooyu jàngaro yooyu yëpp dañoo demoon léegi fièvre jaune ñëwaat na su ñëwaatee lu ñu defee pour ñeneen ñu dem. ñu defaat la même chose pour fièvre jaune demaat. waaye itim ba tey ngir gën a fësal lépp lu jëm ci wàllu oote bi district sanitaire daal di amal benn pick-up boo xam ne dañ ci def sonorisation ñi nga xam ne ñoo ca ne itam di ñaax askan wi nañu wuy ndiku ci feebar bi ñu naan pays fièvre jaune.